Gorgui, comment tu vas? Ça va, je vais bien, alhamdoulilah. Comment se passe le Ramadan? J'espère que tu as jeûné. Quoi? Naka koor gi woor nga wala wooroo? Bien sûr. Mag bu toll ni man nga man ndax woor nga. J'ai jeûné kay. Ah, c'est bien, alhamdulillah. Doy na, monsieur le Sikkim. Man mënuma boole xiif ak wax ju bari ah. Loo bëgg, lu la fi indi? Toi, tu veux quoi? Ah, ok, alhamdulillah. Je cherche le chef de quartier du quartier. Chef de quartier ngay seet. Yow loo dee chef de quartier? Je viens de l'Arabie Saoudite, Mecca. Je donne des aides pour le Ramadan, pour tous les chefs de quartier, pour qu'ils puissent distribuer le quartier. Arabie Saoudite laa dégg de ak aide financier. Oui, aide, xaalis, argent. Xaalis, koppar. Je suis le chef de quartier. Man maay chef de quartier de. Dama la doon déglu rek di xaar nga eggali. Ah bon? C'est toi le chef de quartier du quartier? Oui, en chair et en os. Donc je peux te donner l'argent pour le quartier. Tu vas distribuer ça, tu es prêt? Sans problème kay. Indil dinaa ko séddale porte à porte. Asalaamaaleykum. Papa Suluxu, wuyul chef de quartier. Nee na ngeen ñëw léegi daf leen dee soxla. Papa Suluxu, loo ma dee pise. Man damaa yàkkamti de, dama dee fubali dañoo am match. Ah bon, c'est pas toi le chef de quartier? J'ai bien entendu. Il a dit de venir répondre au chef de quartier pour parler. Non, monsieur le Sikkim, tu n'as pas compris. Dégo olof de. Il m'a dit chef de quartier, viens répondre. Noppil, man xam na lu mu wax bu baax. Man damay ñëw chaque weer di Ramadan fii ci Sénégal gënoo ma dégg wolof. Dégg na lu mu wax bu baax. Kon yow dégg nga olof. Client bu bon bii ngay wax naan ma man ndax dégg na wolof. Sa bopp bu ngand bii di mel ni gaz bu ndaw. Xaram xoolal ndel fandang bu set bu ngand bii nga mel ni doomu xal bu 1000 francs. ci prix yaani. Adduna tukki na. Mais naar bi xam na ndel yow. Saoudien bi xam na ndel fondang. fan su suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ne day toj